kër yi jaxasoo na wujjee gi bari na waaye tey li ñu bëgg a souligner ñu ngi jëm si tamxarit te ñi ngi am aado boo xam ne sax ñu ngi koy faral di ko def si diggante aawo ak ñaareel nga xam ni tamxarit bu ñëwee nga xam ni cere tamxarit ñaareel yi ñoo koy dem laaji aawo yi li indi am jëkkër am far ne ma la moo koy indi bi nga nekkee xale bari ay copains yooyu dem di macron di ko gérer da ngay dem ba tàmm rythme boobu waaw moom moo koy indi waaw ndax si biir mooy li nga wax léegi nii sa waajur bu ne lay waroo yem si kenn ndax amoo ko borom kër waaw bu la kenn fat waaw mooy indi loolu même boo demee ba sëy vis loo ngay tàmm mooy war a li am ci jamono ji am jëkkër am far aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si sang-sang yi seydina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalifa général di murit yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér waaye tamit noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall xalifa général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bint Mouhamad Abdoulaye Al Yaqin yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér di ñaanal bu baax képp koo xam ne yaa ngi suivre à travers la chaîne de la certitude Yakhine TV di wax nii ngeen di partager tey abonné liggéey bi di gën a yaatu tey sunu émission xam naa dañuy dalal Cheikh Ibrahima Mané mi nekk si kër gi muy émission bi ñuy faral di waxtaanee li nekk si kër yi waaye xam naa ginnaaw bi mu nuyoo ba pare dañuy am ab tiis boo xam ne ñun ummatul islam bi yëpp ñoo ko yëgandoo muy xalifu Guet Ardo moom Mouhamadou Aissata Ba di doomu Cheikh Adjouma Ba moom xam naa incha allah dinañ woote foofu sa Guet Ardo pour xam la fa xew ndax démb la ko suñu borom moom ñu ngi siyaar seen Cheikh Mané. jërëjëf ziar bu baax auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi ziar bu baax a baax di ñaanal sama xalifa soxna Saybata Aydara yal na ko suñu borom yàggal lool ak bépp sëtu saaba ak bépp doomu saaba di jaale waale Guet Ardo boobu noonu seen xalifa bi ñu ngi koy jaale bu baax a baax di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom suuf si kawam ak yaqin macha allah xam naa nag ñu ngi waaj tamxarit bi te xam naa si kàttanu suñu borom alxamis la gis ngeen liñ koy ñii di ko waajee suñu mbokku jigéen yi nekk si kër yi ak mbokku julti yeeg yëpp daal ñu ngi koy waajal waaye comme si tiis la ñuy njëkkee rek xam naa dañuy jaale rek xalifu Cheikh Adjouma Ba bi muy sa Guet Ardo nekk fee sa Louga ndeysaan moom nag mi ngi gane àdduna en 1934 sa Guet Ardo Mouhamadou Aissata Ba waaw mu nekkoon xalifu Cheikh Adjouma Ba sa Adjouma Ba nag ko xam nag nekkoon na jëmm joo xam ni digganteem ak Sëñ Tuuba ñëpp xam nañu ko ndax daan ñëw fee si Thièyène Jolof daan jëflante ku tedd ki moo tax nag xam naa dañuy jéem a woote foofu xam li xew ndax comme Yakhine TV day tepp information bañ di maanaam lépp lu xew rek si diine ji rek ñu koy bëgg di ko yaatal loolu balaa ñuy tàmbali suñu émission ñu woote foofu Baye Ali Sow nekk fële si Thièyène Jolof waaye tamit nekk mbokku waa Guet Ardo yëpp ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi siyaar bu baax képp ku ñu suivre waaw asalaamaaleykum. waaw. maa lay siyaar Baye Ali Sow yaa ngi fii si télé bi di Yakhine TV. waaw. maa ngi lay siyaar bu baax di la jaale si lu ñu bokk. waaw ñëpp ñu ngi lay déglu ñu bëggoon ay leeral rek si xalifa bi wàcc ginnaaw bi nga nuyoo. waaw xalifa Cheikh Adjouma Ba bu Guet Ardo. waaw. waaw xalifa boobu mooy waaw. boobu nag maa ngi leen siyaar yéen ñëpp yéen ak Guet Ardo ak waa Touba Mbacke ak waa Darou Mouhty. waaw. Cheikh Adjouma. ak ñëw nga tey mbokkum Serigne Touba. yaa ngi ñëw tey ñëw nga mbokkum Serigne Touba ak Serigne Touba ak Cheikh Adjouma ay doom bàyyi lañ. waaw nag léegi nag ñëw nga foofu yàlla na yàlla seral yàlla na ko yàlla yëram di jaay rasulullahi yàlla na yàlla yokk leeram barke Cheikh na Cheikh Al Khadim waaw maa ngi leen siyaar yéen waa Guet Ardo ak waa Touba Mbacke ak waa Darou Mouhty waa waa Ngela yëpp maa ngi leen siyaar maa ngi leen siyaar yéen waa kër Cheikh Ardan Cheikh Daay maa ngi siyaar mboolem umma islam maa ngi leen siyaar. waaw Baye Ali.
waaw ma ni li si ëpp bu ñu musaane def émission sooy wax sax da ngay tudd waa kër Cheikh Adjouma Ba loo ñu mën a wax digganteeg Sëñ Tuubaa ak Cheikh Adjouma Ba ndax fekk na ko ci yéen Jolof. waaw fekk na ko ci yéen Jolof waaw. si ban jamono ak lan la jëflanteeg moom. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin fekk na ko ci yéen Jolof. mais Sëriñ Tuuba mu ngi fa ñëw ñun la sa fekk mu ngi fa ñëw ñun la sa fekk. mun na fa bi Cheikh Adjouma Ba fekk ko fa mu nga ànd ak ku ñuy Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ léegi nag Cheikh Adjouma nekk naa foofu ak Sëriñ Tuuba ñaar fukki fan waaw ba Cheikh Adjouma tàggoog moom ñu waxtaan foofu moom ak Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ñibbi ci Njaañ boobu la Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ jëlal woon Sëriñ Tuuba yaay Sëriñ Saalif tubaab ñëw di jaxati waaw Cheikh Adjouma ak Sëriñ Tuuba tey mbokkum si kër Sëriñ Tuuba ndax Cheikh Adjouma Bukar bu jël alil bana gee jox isma waaw léegi Sëriñ Tuuba Cheikh Adjouma ay doom bàyyi lañu ci dëkk el bana ak alil Cheikh Adjouma ak sun maam yi yaari gootal mbañ gootal yaari gootal am kum jaar am Cheikh Adjouma gootal am buub mbañ am Umar buub ma jur sun maam yi waaw loolu moo lu leer la de bana am sa am isa am maaram alil bana am Bukar alil bana am Jof Bukar am isma Bukar am isma ba gisar waaw kooku daal ñëw nga tey nag ñëw nga si nun nag bëgg nañ ci waa ci yéen Jolof yëpp ñu ngi taral di lay déglu waaw waa ci yéen Jolof yëpp amul fula naar yëpp ñu ngi lay déglu ndeysaan macha allah ndeysaan waaw maa ngi siyaar gëstar bi yëpp maa ngi siyaar ñoom ñëpp maa ngi siyaar yëpp dëgg la yàlla naa ñu yàgg te wér bi jaay sallallahu alayhi wa sallam barke na fi alxadim jërëjëf Baye Al maa ngi leen siyaar macha allah jërëjëf ñoom ñooy suñu kër ñoom suñu kër ndeysaan macha allah waaw wallaay bés ngir kër Cheikh Mamad Ngir waaw Cheikh Mamad Ngir mooy naa jaay suñu pap dëgg la waaw macha allah moo nay si bàyyi la suñu pap macha allah waaw jërëjëf xam naa foofu la ñuy tënkee kàddu yi di la ñaanal sunu borom dafa la tawfeex te waa nga nuyul ma waa Guet Ardo gi yëpp la ñu leen di jaale si turu Yakhya TV ak kilifa gu mag gi muy soxna Saybata ay dara waaw jërëjëf maa ngi leen ñu ngi leen jaale si ndigal si Cheikh Bomba ndeysaan jërëjëf wallahi jërëjëf macha allah jërëjëf macha allah Baye Ali Sow nekk fee si Thiène Jolof ndax moom tey su ma demee ba xam Cheikh Adjouma Ba di ko dégg moom jëmmam ji la ndax li si ëpp bu ñuy def émission da ngay gis muy tudd Cheikh Adjouma Ba kon Cheikh Adjouma Ba moom la doomam wàññeeku Mouhamadou Aïssata Ba nekkoon xalif bi di ñaanal actuel xalif bi yàlla sunu borom dolli taxawaayam si barke Cheikhul Khadim ki fi jógee tamit yàlla dolli yërmandeem si barke Serigne Saliou Cheikh Adjouma Ba nag buñ ko mënee wax mi ngi gane àdduna 1862 waaye bi muy génn àdduna 1946 la génn àdduna Cheikh Adjouma Ba mooy bàyyi ki xalif bi wàññeeku kon nag loolu lañ indi woon si leeral mooy photo bi yi ngeen di gis mooy photo Cheikh Adjouma Ba kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim yàlla na yàlla dolli sutura defal leen tawféex si barke borom Touba actuel xalif bi nag mi ngi tudd Alassane Ba Alassane Ba nag mooy caatu Cheikh Adjouma Ba waaw Alassane Ba moom mooy ni gis si image yi moom mooy caatam moom moo ko wuutu nii si kilaafa gi nii si magam la wuutu nii kon ñu ngi siyaar waa Guet Ardo bi yëpp si barke borom Touba. Cheikh Mané gis nga bi ñu waxtaanee Baye Ali Sow si njabootu Cheikh Adjouma Ba mi fi bàyyee ko ndax diggante Thiène Jolof ak fële sa Guet Ardo ñoo bokk même région de Louga nekk fee sa Jolof kon lu mel noonu amee seen biir kon ñun war nañ see mën a indi suñu njaal waaw kon nag loolu moo tax ñu ndeysaan ñu woote foofu xam li fa xew xam naa tamit incha allah dinañ dem ba sa kër ga dem si xalifa bi dem siyaare ji ko si kàttanu yàlla incha allahu rabi waaw kon nag ñu dugg suñu tem ñu gis jamono ji jaxasoo na kër yi jaxasoo na wujjee gi bari na waaye tey li ñu bëgg a souligner ñu ngi jëm si tamxarit
te ñi ngi am aado boo xam ne sax ñu ngi koy faral di ko def ci diggante aawo ak ñaareel nga xam ni tamxarit bu ñëwee nga xam ni cere tamxarit ñaareel yi ñoo koy dem laaji awo yi mu nekk aada boo xam ni foofu ñu ngi bëggaat ñu nekk ci jàmm te déggu ci jàmm ndax tey aw ak ñaareel lépp ay tur la rek ndax ñi seen wërsëg yu yàlla boole rek dénk ko benn gur yàlla waaye tamit bis boo leen ko xañee nag ngeen di wujjee di ku nekk di indi ay benn melokaan boobaa da ngeen di tardé seen bopp waaye di ngeen tardé seen borom kër te di ngeen indi jaxase ci kër gi noo gisee taxawaay boobu aada jooju aada boobu aada ju rafet la ndax dama koy wax sax nee naa mag yi dina mbir yoo xam boo xoolee ci lislaam doo ko gis wante pour rafetal mag yi ñoo ko fi defoon pour rafetal mais boo xoolee ci lislaam doo ko fi gis fenn mais mag yi di ko doon def pour rafetal xam nga awo ak ñaareel bu ñuy defante lu mel noonu juboo day am donte fekkoon nu ñu xuloo sax bés boobu bu ñu defante loolu juboo mën na am mag yi du rafet rek la ñu xamoon ci kër waaw mag yi rafet dong la ñu xamoon mu doon bés boo xam ne bés tam xarit mu doon bés boo xam ne bésu jaamu yàlla la waaw du bés boo xam ne nii da nga koy feete comme ni ngay defee yenn yi waaw toggal jox sa njaboot ñu lekk nga jaamu yàlla julli wérd wala nga ñaan si loo suñu borom ndax bés yi mu tombé lépp boo xoolee jamono yonent yi mu tombé lépp yonent yàlla nooyin ak ba ñuy dabal ti tamit yëpp tam xarit la tombeel lépp tam xarit la tombeel mu doon bés boo xam ne daal bésu ñaan la waaw nekkul bés boo xam ne daal ñu comme ni koy defee taaji boo na gi mel noonu daal loolu daal dagganul si bés boobu bésu wéet la wéetal suñu borom la yaa xam da ngay wéet yaa xam da ngay jàng alxuraan yaa xam da ngay jàng xasida yaa xam da ngay dem ziyaare waa ju baax mais bés boo xam ne daal bésu lislaam la moom waaw macha allah bis boobu bisu lislaam la waaye tamit dañuy fàttali tamit ñun dañoo fexe dëgg la ñu ngi ko fi fekk muy ay taaja boo nag góor sol yére jigéen sol yére góor yooyu yëpp ay aada la yoo xam ni maanaam rafetul ndax bis la boo xam ni bu ne at bu bees la si weeru atub jullit loolu da nga war a ñaan yàlla fekkee déwén ñaan yàlla jaamu yàlla ñaan yàlla def lu baax te bokk na tamit ñuy bis ba ñuy fexe di dem di siyaare nitu yàlla yi muy kilifa yi wala ku tawat waa raay bopp jirim xama yëkkati asaka génne ceeb wala kii dem joxe ko yooyu seeti mbokk daa bokk ci bis boobu waaw kon loolu bu ko nit ñi di ko bàyyee xel dina gën a tax te loolu sax maanaam xeetu yooyu ñu dajale ci bis boobu sax maam dox mbokk yeeg dem raay bopp njilim ak dem siyaare nit ku baax ak dem ci ay armeer dem siyaare ji ci barab bi surtout armeer yeeg yooyu loolu lépp sax pour l'islam mi ngi ñuy wanewaat ni loolu dafa war a sax ci sa jëmm waroo ko jàppal at bu jot dafa war a sax ci sa jëmm waaw dafa war a sax sa jëmm da nga ko war di def waaw xam nga nitu yàlla moom da nga ko war a dem ziyaare bés bu ne boo amee jot munoo toog semaine bu jeex te demoo xool nitu yàlla armeer tamit noonu la suñu waajur yaa nga fa war nga fa mën a dem waroo xaar ba tam xarit daan da nga fay dem njirim tamit mooy la ma la waxoon rek njirim bu mu nekkee si kër moom yërmandi gi dafa war a mat si moom balaa ngay raay bopp bi na nga ko yërëm ba pare yërëm bi day sax ndax tam xarit ba tam xarit yàgg na bu fekkee moom ngay xaar rek ku yërëm njirim moom ma xam ne njirim boobu dina sonn waaye njirim moom boo dëkkee ak moom wala nga nekk moom si mbedd wala koñ bu mu mënti nekk wala mu lay fréquenté lu mën a doon xoolee ko bëtu yërmande waaw loolu dafa am solo muy bés boo xam ne moom li mu la ko waxee rek la bésu jaamu yàlla la dagg say wey dem ziyaare waa ju baax génne asaka ceeb joxe maanaam dimbal la daal dimbal la bésu dimbal la boo xam ne nii ak yërmande la lal mais lalul yeneen yi taajiboon bi nag ñii ñi def nag moom ñu ñëkk créé mais moom loolu jekkul si lislaam ñëpp xam nañ taajiboon baaxul góor sol yére jigéen jigéen sol yére góor moom yooyu moom lu mën a demee moom lu araam la daal lislaam bugg ko macha allah si xalaat bu rafet boobu nga xam ni loolu sax moom du dina xëy naa sax ren duñ ko def ndax xew-xew borom ñaari tur yi nga dégg si réew mi xam naa ni loolu moom kenn du fi solu daan da ngay def fi jigéen moom waaw loolu moom xanaa moom wax dëgg yàlla mën nañ koo bàyyi nit sax xalaatu ko ndax naa boo ko demee moom mën na la sa jaawale def la loo xam ne naka sudu la mën na la see boole kon nag loolu rafet luñ ko nee naa am guddi googu li ëpp solo mooy nga fexe di jàng alxuraan jàpp ba sell julli say naafila yoo xam ne da nga koy ñaan suñu borom mu dolli la ak njëgal damit nga fexe tamit sa toog ak say njaboot di dund ak ñoom xamaan lekk ak naan am na solo seen njaboot gi si lañ bokk nga dund ak ñoom lekk ak naan ndax nee naa yenn saa yi li gën a métti si àdduna mooy doom joo xam ne ay waajuram duñu foo ak moom
mën nañ tànn semaine bi même bu dee doon sax dibéer lay doon wala ñoo xam daal ba bés lañ koy def mën a toog a sa njaboot waxtaan ak ñoom ku nekk xam lu mu bëgg li nga xam lu mu bëgg ak lu mu bañ ñii jàmbat la seen soxla ñii nga wax leen nii ngay war a doxee ñi war a doxee mais nag Sénégal boo xoolee événement ba événement la ñuy bëgg toog ak sa njaboot toog événement ba événement day yàgg boo ko bëggee jàpp at ba at loolu dafa metti doon na bés boo xam mooy li nga wax nii même sa njaboot mu nga toog ñoom nii sax maanaam di leen jàngal ñuy wérdee naafila bi noonu la wala ngay jàng ñu lay toppandoo yooyu yëpp tam dagg na sa bés ba wante comme li nga wax léegi nii yaakaaruma ren moom taaji boon nit dina ko xalaat ba koy def ren moom si li ma yaakaar loolu moom yaakaaruma ko daal waaw def yi di góor di jigéen jigéen di góorlu loolu moom amaana tey mën na fa jaare sa dootul amati waaw kon nag li ñu soxla mooy ñu fexe ba def lu rafet beneen bi tamit ñu dugg si kër yi muy diggante waajur ak doom muy yaay ak doom bu jigéen ban complicité la war a am ak déggoo yaay ak doom bu jigéen ndax ñun tàmm nañ benn mbir boo xam ne ma koy gis Sénégal ñu koy faral def nga sa doom bu ñëwee di la wax bu ko daax déglu ko ba pare bu dawee naan la yaay wala papa déglu ko ba pare balaa nga tëj gémminam ndax xamoo lu mu lay wax boo ko déglu ba nga xam ne waxu jàmbur la leex na boobaa mën nga ko jànni mais mën na la wax boo xam ne nii mën na la yaay dama demoon kër diw ñu may def nangam da nga ko war a bàyyi xel mais doomu jigéen yi ñuy yow seen yaay di bëgg wax sa seen yaay tël seen gémmiñ te loolu baaxul xale da nga koy déglu ba pare nga xool lu mu benn version la indi ndax mën na la indi version boo xam ne yow da nga ko waroon teel a xam mais boo fëlee gémmiñam da lay ragal te diggante yaay ak doom bu jigéen seen complice mooy yaay war a jàngal doomam teel a yow bi si la bokk bale kër gi wan ko ni ñuy toggee mu toog si tam naan ko jëlal nangam defal nangam def ko bu toogee nangam nii ngay toogee booy wax tam waxee nangam booy doxee nangam yooyu yëpp ñu ko doon jàngale bu njëkk mais jamono ji loolu amatul da ngay takk soxna yóbbu ko sa kër xam ni kii daf ñu si moom dara mais mu jëm mindaan nga ko mu jëm yóbbu utal ko mindaan te bu njëkk ba yaay da doon toog ak doomam di ko jàngal àdduna ne ko boo demee sëy nii ngay doxee nii ngay defee booy waas nii ngay waasee nii ngay duggee boo jëngee nangam desalal nangam si li ngay dugg nangam jàngal ko lu bëri ba xale bu ne cëpp rek bu ñu xoolee xam ne kii waajuram tarbiye na ko mais léegi sëy kaw gi li si gën a am importance mais boo ne salaamaaleykum li leen njëkk a jox mooy li ma la wax ne jigéen ñi bëri mënuñu cere parce que jàngaluñ leen ko seen yaay ba mu koy def wala seen maam ba mu koy def tooguñu si wetam jigéen ñi bëri boo leen joxoon cere mënuñu ko jël nga cere moo leen gënal toog defal cere mënuñu ko te loolu moo gën a néew si mbiru lu ñuy xewaloo muy cere mais jigéen ñi bëri mënuñu ko dañuy dem jëngi cere boo xoolee maasa lañuy jëngi boo ñu wooku leen ko defal te yooyu bu ñu demoon sëy feneen fudul foofu mais duñ ko ñoom ñoo koy defal seen bopp day metti lool. incha allah waaw li nga wax dëgg la ay mooñ ñi gars yi naan mooñ cere gi mënu ñoo soq waaw loolu lépp da nga koy gis ñu koy am te damay wax ma ni jigéen référence am bu njëkk mooy yaayam ndax tey ñi ngi lay tàggatee keppaaru sa waajur ndax sa waajur li muy séyee noonu ngay copier pour yóbbu ko sa kër ndax da nga gis xale boo xam ni nekk ci xale nga gis sa waajur bu jigéen sa baay di wax mu koy tontu wala su ko santee yenn yu bëri du ko def léegi xale bi bu ci tegee bëtam day defoon ni bu ko màggaale day defee ni loolu droit yooyu da koy continuer te loolu moo bari ci réew mi moo tax loo nar a def sa borom kër mu leeral ne xale yaa nga fa yow fexeel ba def baabul ixsaan rafetal daal di koy defee fi anam wax bu la waxee sant la nga def dara maanaam mu leneen mënoo koo def bul ni mënoo moo ko si kanamu xale yi xaaral dinaa ko def loolu mu sekk yéen ñaar la ndax yéen ñaaray nekk yéen ñaar yéen a tax xal njaboot gi ñëw ndax loo si def influence bi bu duggee rek après xale bi day continuer di jëfee loolu te doo ko mën a jubbanti lu wér la li nga wax nii lu wér la maanaam sa borom kër boo jotee ak moom xale yi waruñu ko yëg bu la sante dara nga war a jóg léegi amul sa xaaral dem def ko boo wéetee seen biir nag la fay xew yéen a xam mais tant que sa njaboot yaa ngi toog rek day rafetal bu wane na dara na maag seen waajur bu góor nangam jote nañu mais jamono ji moom waxuma la dara sax mais bu waajur bi ne salaamaaleykum rek si la ñëpp di xam ni dafa jot ak soxnaam ndax soxnaam ni muy doxalee la bu day fu ñaaral di waaxu di tël bool yi di def geste yoo xam ne yaa ma yàlla baal du tax tal borom tàngalal borom këram añam wala reeram mu xéwalu mais dëgguma la da ngay gis koo xam ne day xuloog borom këram xale yi di ko jëlal part ñëw def clan seen waajur bu góor bu ñëwee ñoom ñëpp fas seen kanam gis naa ko am na ñoo xam ne dama koy gis yaa may dégg wala seen problème nga am ak problème sa borom kër di ko waxtaanee ak sa njaboot te loolu du yoon jigéen borom këram mooy kilifaam kenn mënu koo dindi
waaw man na dama siy sant yàlla si sama soxna sama aawa dëgg yàlla fi ma féete loolu dama koy wax fépp macha allah wax dëgg yàlla bu maanaam bu jalgati di am maanaam tooñ bi am man maay tooñ man waaw ndax moom si anam bu nekk rek damay muñalee sama soxna sama aawa waaw barki Serigne Saliou Mbacke wallaay asi waaw loolu moom dama koy sante yàlla bu baax waaw waaye damay wax ni nanu fexe defaraat suñuy jukko ndax tey damay gis benn cas xam naa sax ñi may seetaan dina doon seen cas nga bëgg doomu diw yaayam gis ni tàmbali bi yéen a ngi am ngaa ngi am intérêt si doomam amaale intérêt si boppam moom mooy ñoo xam ne ni bëgg nga defal seen doom defalaale leen su loolu wàññeekoo nag ñu lay xeexaat si suuf moo tax ñu ne léegi diggante yi léegi yaay yi dañ see dugg doom yi jigéen ñi léegi mayeetul sëyatuñu ak ñi nu bëgg léegi seen yaay ñoo leen di bëggale di leen farloon teer maanaam seen far bu ki ñu nekkal mu def projet mariage kooku bu ñu ànd ak moom seen yaay da si amaale part de respect te loolu baaxul loolu noo ko gisee yaay dox àddunaam ba am borom këram léegi mu war a orienté doomam mu tegu si yoon boo xam ni ndaga su mu koy màkkaroo loolu bëri na fi loolu def naa mbedd boo dugg bu dee fukki kër juróom-ñeent yëpp moom la ñuy dundee màkkaroo seen doom ma boo ñëwee sax li ñu njëkk xool mooy li ma la wax daal yi la ñuy njëkk xool am na ñu den sax dañu doxantu génn si biti xool ndax gaare nga dara wala déet boo gaarewul dara di gis xale bu ndaw bu ñuy yónni muy jàmbat dara sa wet xale boo xam ne dañu koy yónni muy jàmbat affaire lii laa bëgg nangam laa bëgg pour xool la yoon ndax di nga génn mën a jox xale bi wala déet ngeen xool tamit looy génne boo génne weccit moom dee nga moom moo koy fa nga génne 5000 jëm kaw na ko dama jëng li ngay jëng ñu ne kon kii waa ji moom la léegi ki nga xam ne mooy l'islam la indi wane l'islam moom ñaareel moom mbiram balaa ñu koy xam moom mujjantal lañ ko xam mais commencement moom waa ji ñëw rek indi alalam la ñuy gis ak gaara otoom ak génn xaalis maye jox sa waajur bu jigéen jox sa waajur bu góor jox sa maam bu fa nekkee mu jox ko ñu ne waa jaa ngi nii ku fa doon ñëw nag am lislaam toog xamuñu li mu yor xamuñu ko ndax nit mooy li may wax mën na nëbb ko nu ne am na dama xam ne mën nañ ñëw nëbbutu ba nga naan kii amul dara yorul dara fekk kër ba nga dëkk sax mën nañ ko jënk mais ñoom ñooy doxee noonu ndax dañ leen yàgg di nax bu ñuy seeti soxna dañ leen di yàgg di nax ñu ne tey bi ñu ñëw nag dañuy wane noo xam ne amuñu dara pour xool ndax ki mën na soxna wala matu soxna yow nag boo teew rek yàqal sa bopp ndax yaay waajur balaa muy wax mën a dugg si mbiru doomam day fekk bu mu wokk na ko yaay da am na ku may bëgganteel neen dina ma seet si tey mu ne ko bu ñëwee woo ma bu ñëwee ñu teg ko si saal bi waajur bu góor toog waajur bu jigéen toog mu ne ko man sa doom ji dama ko bëgg mu ne ko waa baax na dégg nañ li nga wax léegi si dégg nañ boobu nag dañuy war xool cosaanu waaj fan la bokk lan lay kii lan mooy xeetam lan mooy nangam dugg wër ba am preuve bu fekkee waaj yorul dara moom day ñëw na ko kii duñ la ko may mais bu yoree dara moom jéem topp soo sax ban xeet la bokk moom na yor rek waaw ban askan la bokk waaw loolu dafa ñaaw léegi trop moo tax sëy loo si gis léegi da ngay gis sëy boo xam ne nii dañ koy maye léegi du mat at sax coow li ñu ne sëy bi ñu may woon yàlla ñu yàlla baal tas na bërki démb te dépense nañ si ay 3 millions 4 millions am na ñu demee sax am yàlla baal dañuy woo caaxaankat yi ñoo koy way ñuy way ñii di tëgg ñii di fecc ñi naan géwéli naan may nañu nangam ak may nañu nangam bu yàgg sax ñu ne sëy bi fi defoon fan yi moom moo tas ne li ko war a mooy li ma la wax gëstuwoo waa ji xamoo waa ji tarangaam rek la indi joxe nga ne waa jaa ngi nii ki nga xam ne ñëw na pat xëy na sax mën na jëng waa ji indi tarangaam mën na ko jëng mais dañ ko yàgg nax si wàllu sëy moo tax mun na tey du mu ñëwee damay mel ni ko amul dara na pat di xoolaale nag ndax ñi alal lañ ma toppee wala déet boo ëppalee rek yàqal sa bopp waaw si li nga wax maanaam gëstuwoo nit ki ndax nit booy may sa doom sa borom kër donc boobu maam xoolal jukko ndax damay wax naan ay diw géwël laak tëgg laak lawbe laak géer laak yooyu yëpp ay tur la rek ndax kenn judduwul ni fii ngay juddoo kii moo may jur kenn gënul kenn waaw ndax léegi sax boo gisee xew yi amul ni géwël yi la ñuy may amul géer ñëpp la ñuy mànkondoo may boo demee si dëkk ci kii dëkk village dama fay def bu kii da ngay gis naan ay may ma jox ma sama cëru si sa doomu bàjjan jox ma sama loolu képp ko daan maanaam kuy ñaan la day defoon ni géwël mooy ñaan mais loolu dama koy dégg ñu bëri dama koy affaire déedéet ñaan moom ñëppay ñaan yàlla mii sax bala nga ko balay jox sax ngay ñaan si yàlla waaw waaye nag gore moo ëpp solo si lépp bañ ku la yab ndax nee nan sagalal sa bopp ba ku la gis ñee la waaye suturaalal sa bopp ba kenn du la yéene sarax déedéet l'islam bëggul loolu waaw xam nga dama koy wax nii chaque jour nee naa leen bu mu rafet ku la ko tere da ko amul
mais doomu aadama da nga war a yiw fu ñu la fekkee da nga war a yiw donte benn mbubb la nay set day xeeñ parfum tamit ba nit ki ndax lislaam moo bëggul ko yërëmtalu maanaam nga ñàkk am ñam bu ñàkkoon léegi bu ñu génnee nga xam ne kii dafa ñàkk lislaam loolu la gën a bañ si àdduna lislaam bëgg na saa yu la gisee nañ lay foogee diw am na même boo gàntoo sax ñu naa kii day wax rek kii am na xaalis fekk déedéet sa jëmm nga sagal boo doo wax nee naa fii ñëpp la méttee mais li ñu uutale mooy ñii dañuy jàmbat ñii duñu jàmbat ñii dañoo noppi ba doo leen xamal dara rek ñoo ñooy vainqueur yi nag ñoo ñooy jàmbaar yi mais am ñoo xam ne dañuy ñaxtu fa lam fekk ñi ngi jooy dëkk nangam loolu mooy différence bi rek ñii dañuy noppi ñii di jàmbat mais ñoom aadama fu la fekk da nga war a yiw ku la gis xoolaal la macha allah da nga war a yiw képp ku la gis naw la kon nag damay wax naan diw nangam la sangam la boo demee si armeer doo dem benn armeer nga ni diw bi géer la tëgg la lawbe la wala nangam déedéet loolu amul de li ëpp wa innaka la xuluqin azim moom la suñu borom taggee yonent bi mooy jukko ju rafet waaw da ngay gis ñoo xam ne dañ naan leen ay génn ñooy dem si géwéli di leen teral am na ñoo xam ne ay lawbe la ñooy ay lawbe ñooy teral gi dem maanaam affaire yi du question ay nit dingam nangam wala sangam man doxewu ma noonu man waaw man doxewu ma noonu man li may doxee mooy li ma gëm mooy ki ma gën a ragal yàlla ak képp koo xam ne tamit sagal na boppam ba kenn du ko gis ku nangoo liggéey kenn du ko gis du ko yërëm man noonu laay doxee beneen bi tamit mooy influence yi am si kër yi ndax da ngay gis maanaam te damay wax ñëwaat si yaay yi tamit mooy li ñuy làq seen waajur yi maam boo yore doom bu jigéen maam ngay si am ak yéen nag moom maanaam complicité di ko te bàyyam di ko yëg loolu day jural xale bi ay loraange man gis naa ñoo xam ni dañuy am benn xarit benn koo xam ne dañuy ànd ak moom teg projet de mariage ñu bëggante kooku lu mu am indi yaayam si suuf naan ko yow jigéen warul yam si kenn fekk takkagun la te loolu képp ku koy wax yaa ngi si erreur fekk déggu ko alxayri ndax nit da nga war a yem si kenn ndax loolu après tey mooy wëy bis boo amee borom kër loolooy wëy li indi am jëkkër am far ne ma la moo koy ni di nga nekkee xale bari ay copains yooyu dem di macron di ko gérer da ngay dem ba tàmm rythme boobu waaw moom nga koy indi waaw ndax si biir mooy li nga wax léegi nii sa waajur bu ne lay waroo yem si kenn ndax amoo ko borom kër waaw bu la kenn fat waaw mooy indi loolu même boo demee ba sëy vice boo ngay tàmm mooy war a li am si jamono ji am jëkkër am far fu nekk dafa lëmb réew mi ñu koy jooytu bëri nañu ñaari mbir nag dina ko faral di def mooy li nga wax léegi nii nekk sa jamono am ku lay seet si yaru ba bëgg dee bu ñëwee soxlawu la dara la sàkku soxlawu la xalaatal lu bon wala moom lu baax rek lay kii loo ko laaj mu may la parce que yéene la takk kooku mën nga yem si moom boo yemee si moom ba am na durée du temps bu jotee nag nga wax bu ñëw nga ne ko li ngay def nii baax na ndax da ngay takk wala takkoo boo muñee ba mënutoo muñ moom bu poussé toogaatal xaar keneen mais bu mu la jaral ngay def naka sul noonu sa yaay yi tamit ñoom lu sa ndóomi dugg tamit ñoom fekkee nañ ko ndax borom kër tamit day xëy dem liggéey xamul lu xew këram ndax borom kër bu yow fajar dem liggéey balaa muy dugg këram 8 heures la 8 heures lay duggaat këram si guddi loolu lu ne xaj na fi fajar ba 8 heures si guddi loolu lu ne mën na xaj si këram loolu doomu tamit mën a defee lu nekk balaa muy ñëw loolu tamit soxnaam mën na defee lu nekk balaa muy ñëw fekk soxnaam si biir kër gi te fekk dem na tas jamono yi xew léegi dafa doon loo xam ni yàlla moo tax góor ñi ñu bëri mën nañ takk mais dañu ragal ndax dañu jëloon kenn def ko seen yaakaar def ko seen lépp waaw seen yaay na leen kii bu leen ko takk ñu fexe ba convaincre seen yaay waxtaan ak moom ba takk ko nekkatu yoo yaa ma yàlla bu demee liggéey yi am na keneen ku muy nekkal waaw loolu xam nga loolu ñaaw la si jamono ji ñu toll nii ñaaw na de loolu moom ñaaw na trop góor dëgg du def loolu parce que dooni jigéen nga ki nga bëgg teral la ndax benn waay maa ngi koy dégg sax fan yi si internet bi muy wax ni sama soxna dafa am benn waay bu muy nekkal ba waa ji jàpp na ko mu xam ni def nante ne moom ñaata yoon ma ne ko waajooju yàlla ma yàlla baal ku ñàkk fayda la ne ma tax man yu mel noonu yàlla bu mu am yaa ma dégg mais dama lay wàcc bàyyi la te kenn du xam nga dem ma dem mooy sutura moo gën nga nekk si internet bi ku nekk di xam ak yooyu waaw ku nekk ngay xam ak di yooyu ndax nit da ngay am fulla boo xam ne man laa la wax nii du ma gaaw a bàyyi mais ku ma xas ba bàyyi ma xam ne lii nii méngo man da yàlla dafa de damaa fiir man damaa fiir moo tax sama soxna sax boo ko gisee macha allah du ay foo ay kafante moo de caractère physique nga xam sax nit ñi ko ñemewu ko barke Cheikhul Khadim loolu ñëpp xamee nañ ko te comportement boobu laa ko takkee moo tax ma ñibbi si Thiès sax mooy li may wax sax waaw nee na soxna warul présenté borom këram
déedéet ñu bëri nga koy wax mais soxna waru présenté borom këram maanaam bu yow balaa ñuy xam ne am nga borom kër rek dafa ñëw ànd yow nga présenté ko maanaam soxna warul présenté borom këram soxna war na war na comportement boo xam ne koo xool na waaw mais diw dafa changé léegi ne dafa am borom kër kat soxna noonu la war a wéyee mais warul bàyyi ba gis borom këram di ko présenté ñuy soog a xam ne am na borom kër moom si boobam bu amee borom kër moo war a changé comportement ku ko xool na waaw mais diw man léegi man dama koy romb nu mu léegi ne diw lañ ko maye fan yee lañ ko maye mais am borom kër di bëre di ñaanaatu waaw yooyu yëpp bëri na fi da ngay gis koo xam day ñaanaatu di wax sa problème naan man day nangam laa bëgg man sama borom ko joxuma nangam wala nangam laa bëgg doo ma lebal xaalis yooyu yëpp baaxul mooy provocation yi nii yow ki nga nekkal boo dee ba mënoo nekk moom te muy dëgg mais ñaan ko baat dagan na amul problème ñaan ko baat mu dem yoon bu dëgëree bopp nga woo say parents wax ko bu dëgëree ba dëgër bopp nag bu la neexee mën ngaa dem ba ko moom mais nekk ak nit moom yaakaaram lépp mu def ko sa si yow lu ma amoon yëpp dëngal la kër dëngal lépp nekk ak yow ba benn jamono ndek te yow yaa ngi di am keneen koy gisante si suuf rëy bët moo weesuwu loolu ak war la nag te war moom képp ku ko def ren ba doon mu dig la ak ku mu mënti doon dañ la ko jiiñ rek mais doonoo ko ñaara bi tamit may wax tamit yenn góor ñi tamit lépp lu ñu dugg war nañ ko seetaat non mais tempo dinañ si ñëw waaw maam xamal loolu góor ñi dinañ si ñëw waaw góor ñi dinañ si ñëw xanaa xamoo ne labat daa am solo si diggante koo war a denc xam nga bu njëkk ba labat amul woon kii ndax da ngay ñëw ñun yabal la kër nangam fekk sa bàjjan wala sa doomu nijaay yooyu mag ña dan yar seen doom yi si anam boo xam ni tey boo fa duggee doo am gàcce parce que ku nekk la ngay jommale def sa bopp rek da nga koy xoolee sa mbokk da nga koy xoolee ni samay nawle mais léegi nawle amatul léegi lu waay neex def waaw léegi nag moo tax ma ni loolu dinañ génn suwaawu góor ñi loolu dinañ si dugg su waayu góor ñi beneen thème lay doon waaw waaye tamit ñunu suñu bokk soxna yi boo gisee ñu wax loolu kër gi ñoo ko mën a defar ñoo ko mën a yàq waaw ndax góor bu xëyee dem liggéey jeex na góor bu xëyee liggéey jigéen ju baax normalement bu normal nekk si këram lu xew si këram bu ñëwee war na ko wax ni ko diw dee nangam dini sàngam maanaam xam ni borom kër gi am na présence si kër gi am na kàddu si kër gi waaye ngay nëbb si borom kër di nëbb sa borom kër ba benn affaire ñëw ak si sa kër rek te du ko xam ndax lu borom kër yi li bëree bëri xamuñu ko seen kër yi dara xamuñu ko seen kër yi te soxna yi rek ñoom ñoo fa mën a nekk ñoo ko mën a gérer soxna su baax daa am solo soxna su baax dina taxawaayu góor waaw lu xew moom mën na ko gérer avant borom këram di ñëw am na ñu ne sax mën na ko gérer ba mu sedd te borom kër du xam ne moom moo ko gérer waaw soxna su baax la waaw soxna su baax daa am solo si kër macha allah wa dëgg yàlla man moom damay sant yàlla bu baax ndax su ma demee sama ginnaaw sama xel dal rek mooy soxna su baax soo wàcc sa kër macha allah billaahi barke Serigne Saliou Mbacke wallahi azim waxewu ma ko dara waaye soxna su baax dafa jar ñaan mais nag danoo bari na soxna yoo xam ne danoo baax lool sax bari na am bagaay bari na soxna yu baax yi bari nañu man li ma yor kenn gënu ko ku baax la tamit ku yaru la ku maanu la wax dëgg yàlla bu erreur amee rek si man la waaw yi fi bëri na ba ñuy fekk si fii sax soxna si tamit soxna yi fi nekk ñëpp a baax waaw ñoom ñu ngi muñal seen borom kër yi jàppale leen di seen ñoom ko soxna Sabatou Aïdara ndax moom jaruñu koy wax moom xam nañ ni mu nekkee si lislaam waaw mais mu maye soxna yi te ku mu la may rek si lislaam ngay tegu waaye da ngay jubba rawatina këram gi nii ñi fi nekk yëpp soxna yu baax lañ ñu ngi jàppale seen borom kër yi di muñ macha allah kon xam naa foofu la ñuy yemalee suñu émission tey jii nag bis bu tedd la boo xam ne mardi la macha allah muy le 23 juin 2026 fii si kër si Ablaye Yakhine kër soxna Saybata dañ defee émission bi kon nag dañuy ñaanal képp ku ñu suivre yàlla na la yàlla defal tawfeex defal la jàmm waaye dinañ xamal ni ñëw nañ si soxna yi waaye si góor yàlla yi dinañ si ñëw waaw ñun nag faaw ñu lijjanti suñu biir ñun tamit waaw ñun tamit faaw ñu lijjanti waaye soxna nag jigéen moom faaw mu góorgóorlu parce que bu nee doom ja ndey ja rek loolu olof da koy wax te ku baax ñun la doomu diw la boo bonee tamit mu ne ndey jaa ko jur loolu tamit image jigéen moom jigéen daal day sànn war a góorgóorlu la wallaay essayé war a góorgóorlu la waaw day denc wallaay ndeysaan ndax billaahi yàlla na yàlla defal leen jàmm kon di siyaar soxna Awa nekk si kër gi di soxna aw buuru këram muy aw Cheikh Alaaji di siyaar ñoom sama Saybata ñoom aji mbay mu seen moor aji mbay jàmbaar la waaw soxna aji ndax rakk ak ñoom sama Saybata Jaañ waaw ñoo ñëpp ay jàmbaar ñoom ñoo nekk si kër gi soxna Saybata ay dara ñu ngi muñ di góorgóorlu lu neex seen borom kër te di liggéeyal soxna si ay jàmbaar dëgg lañu macha allah jërë ngeen jëf Yakhine TV la chaîne de la certitude tey seen émission bi li nekk si kër yi
xam naa bii di ñëw incha allah si góor ñi leen jëm kon góor ñi waajal leen boo leen amee nag ay questions yu leen di posé numéro baa ngi noonu boo leen ma woowee incha allahu rabbi dinañ teg thème yi ndax ku nekk sa thème boo ma ko waxee rek man dinaa fexe ñu yaatal ko. jërë ngeen jëf si Cheikh Ibrahima Mané. macha allah jërëjëf. Yakhine Baby. da ko ca kanam rek. waaw ak ku bëgg a mel ne yow. xajal leen ñëpp rek. yéen yëpp daal. dugg rek. dugg àjjana ñang ci àjjana ja rek.